képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. waaye nag Gana Gueye am na ay soutien. Matar Ba ministre des sports apporté na ko soutien nee na nit ku nekk dañ la war a bàyyi ak say valeur ñu respecter sa liberté boo signé jouer football daanaka laajuñu la nga def promotion LGBT wala leneen. Y'en a marre ñoom itam jot nañ jàppale kii di Gana Gueye nee nañ ñu koy soutenir naka noonu kii di Mame Matar Gueye ONG Jamra nee na kii di Gana Gueye dañ ko war a soutenir africain yëpp sénégalais yëpp dañ ci war a jóg ndaxte moom Gana Gueye dafa wone jàmbarte promouvoir suñuy valeur. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wuute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.